ñu ngi sant bu baax te it di la nuyu ci bayit yi nga xam ni moom nga fekkee ñu ngi lay sant bu baax ndax ni ma ko daan waxee rek laa koy waxeewaat bis bii bu ñu fi ñëwee ñun ñaari sabab lañ fi dikkee benn bi mooy fekk la ci sa yéene mooy yéene yi delloo njukkal Cheikh Modou Moustapha waaye geneen yéene gi nga xam ne mooy sunu yéene mooy ñun dañ laa bëgg a delloo njukkal ci bis bii saa bu ñu fi dikkee itam saa boo nu gisee ci bis bii xamal ne lenn nañu tax a jóg mooy delloo njukkal biñ fi xëyee tey lu mat juróomi kuréel daje nañ fi yëpp bokk ci daara ji yëpp nekk ci lycée yi te loolu liggéey la boo xam ne yaa ko sooke woon yaa ko gunge ba may ñu fit daan nañu fuñ ci toll naa ko yëg loolu nag mooy mbooloo mii fi daje tey Mbàkke sant nañ la lool gërëm nañ la lool ñi ngi ñaan ci sa barke maam nga yàgg fi lool ci ànd ak wér ñii fi nekkat la nga fi bàyyi woon moo leen suuxat ba tey moo téye mbooloo mi itam ba tey kon bis bii nga xam ne sa maam ju baax ja nga koy defal yàlla na ko yëkkati te nangu ko ndax xam na ni bu ko nangoo yëkkati ko doonu fàtte benn yoon ñu ngay sant bu baax di la gërëm bu baax di la xamal ni bokk taalibe yi nga gis leen ak nga njàkk leen a gis ñu ngi lay bàyyi xel ci sunuy jataay ñu ngi lay tudd itam ci sunuy jataay bu ñu sañoon yow rek la ñuy àndal kon ñu ngi lay sant di la gërëm di la wax ni ñi ci ëpp bi tàkkusaan jotee dañoo wax ni tàggoowuñu woon bi ñuy ñëw waaye seen yéene mooy ànd ak ñun ba liggéey bi jeex waaye ñii fi nekk itam dañuy yóbbaale ñooñu soxna yi itam ñoom nga romb ñu toogee nii maanaam ci biti am na itam ci góor yàlla yi ñoo xam ñu ngi ci meneen mbaar mi toog lépp rek ngir feeñal sunu yéene ak gunge la ci bis bii ñu ngi lay dellu itam di la dénkaat mbooloo mi mañ ma xu ni ñu ngi la koy dénkaat la ma la daan wax laay waxaat ay silmaxa lanu ñoo xam ne amuñu benn xam-xam xamuñu fuñ jëm amuñu ak bëgg dañoo gis Sëñ Tuubaa mu neex ñu topp ko yow nga ñëw fit dooleel ñu fit loolu nag Mbàkke ñu ngi lay ñaan bu ci sa loxo mu sa teggeeku bu ci teggeekuwut rek liñ bëgg danañ ko am jërëjëf Mbàkke ñoo ngi tuub ci kàddu yi. waaw kon sëñ Saliou yaak mbooloo mi ngeen àndal muy Majmahun Nurayni ginnaaw bu leen sëriñ bi delloo ab siyaara di leen sant bu baax ci seen jëf ji muy liggéey bi ngeen yendoo ba waxtu wi ngeen yendoo ko ba waxtu wi sëñ bi wax ni mi ngi leen ci sant bu baax a baax te di leen ci ñaax di wax ni lam leen daa wax rek la leen di wax bu ngeen gisee itam mu xaw a demee nii nee na xat-xati jamono moo tax waaye na nga seere na ngeen xam ni mbir doo ko sos ba noppi muy dox nga wëlbatiku di ko wan ginnaaw waaye nag jamono ju xat ci moom ndax liggéey bee yaatu loola moo tax waaye teewul lu mu ci yëg ci yéen ci seenu dox dana ci taxaw na mu ca war a taxawee ginnaaw loolu nag mi ngi leen di delluwaat di leen sant bu baax a baax a baax di wax ni itam da cee gisul lu muy jubbanti waaye bu ko gisoon it am na matuk jubbanti ko waaye daa gis seenu doxin rafet loola tax déggu leen mu wax leen dara xam na ni itam ay ndaw ngeen yoo xamante ni Sëñ Tuubaa rek moo leen yitteel nee na la ñu xamoon ci ku jàng tubaab mooy da ngay daal du nurub tubaab doonub tubaab waaye yéen ñi kat tubaab bi mel na ni xam nga ngeen soxla waaye la ci des lépp Sëñ Tuubaa la kon nag loola nee na dal na xelam bu baax a baax a baax ci yéen kon mi ngi leen di sant bu baax a baax di leen doole ñaax ngeen gën a rafet njort waaye te gën a góorgóorlu te gën a jàpp ci li ngeen jàpp te xam ni fii ngeen doxee foofu la yoon wi jëm ginnaaw fa la yoon wi jëm nag na ngeen góorgóorlu bu baax ndax boo ëllëgee yéenay taxawaayu yoon wi ci fànn gu bare loola nag bu fekkente ni def nga ko sam xel
def ko sa bopp saw doxin dana rafet saw doxin dana set sa doxin nit dana wér te loole kon na ngeen ko tàbbal ci seen biir ndax jamono moom buy dox nga gis ay ndaw dox jëm ci loolee da ngay xam ne jamono jo foofu la jëm te gis nañu lycée yi li ci ëpp léegi boo dem fekk fa kuréel yi fekk fa ay taalibe ñiy taxawal Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal ca biir lycée ba ngay xamee ne ay élèves lañu waaye bu ñu ci koy génn dootoo xam ne ay élèves lañu kon nag loola sëñ bi nee na loolu mooy liggéey bi loola nag la muy tegtale mooy ëllëgi réew mi ci seen loxo la ne bu ci tey rafet nañ jot ni wax bu ci yeggee maanaam Sëñ Tuubaa moom dana am li mu bëgg ci réew mi taalibe yi itam daañu am li ñu bëgg ci réew mi loolu nag la koy maye mooy góorgóorlu ak pastéef ak fulla ak dox bu wér a wér a wér te jëm mi sëñ bi rek tax la ca dolliku nag nee na ngeen bennoo na ngeen bennoo bu baax a baax a baax àndandoo lu waay ne yéen ñëpp ngeen jàppale ko ci li ñuy wax solidarité ngeen def ko ci seen biir te bu kenn jàpp ndax dañoo dëkk wala dañoo day sama xarit da ngeen di jàppante ngir sëñ Sëñ Tuubaa ndax bokku leen li ci ëpp bokkuñu fu ñu juddoo da ngeen a dem ba màgg soo ko xamante waaye li leen boole itam Sëñ Tuubaa la kon Sëñ Tuubaa moom leen boole nag kenn ku ne na ko xool ci moroomam te jàppe ko moroomam sëriñ baa ngi sant bu baax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala amiin yaa rabbal amiin amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal